waxtaane tomb Mame Mactar Gueye dafa mel ni dama ko fàtte woon tey laa ciy doog a yamaat ci li mu def ci émission bu mu def ak El Hadj Assane Gueye xam naa ñu ànd teewlu parce que dafay jaadu lool ñu tegal leen kii ba noppi bu ñoppee nag ñëw wax ci kaawu Azoura ak niñ ko gisee avant ak après ak ginnaaw bi yooyu yëpp mën naa am bu fi xajee rek ñu wax ci ñu ñëw ci Mame Mactar Gueye ma naan imam sax. léegi Sonko mooy kan. ba moom bu jógee wax pire que Macky Sall. naan ak c'est toléré. ñu war a damm suñu loos naan ko oui monsieur d'accord monsieur mooy kan. loolu la waral nag ba mu fi invité gan tubaabam boobu franc-maçon et avocat bu jigéen di Mélenchon ñu tontu Sonko. ne ko déjà tubaab bi waroo ko foon invité. Jean-Luc Mélenchon mooy ñëw boppam ci université wax ko. moo ko waxal boppam il a eu même le courage de le dire. moo ne mais savez-vous que j'ai été le premier législateur français à avoir déposé un texte de loi portant légalisation du mariage homosexuel. Jamra Code moo def conférence de presse dal ci kaw Jean-Luc Mélenchon. comme ñu dalee woon ci kaw Macky Sall ba mu waxee ne on n'est pas encore prêt. dal ci kaw Ousmane Sonko bi wax ne c'est toléré. c'est toléré boobu nag itam mu dangereux. mooy borom ñaari tur yi buñ ko déggee mën na ñaa ñu ngi doon dundee yaakaar parce que ne woon nañu on n'est pas encore prêt. kii nee na c'est toléré kon nag ñëw leen moo tax ñu màbb si fi ñu daal di gis lu ñu mësula gis. parce que yow El Hadj Assane doomu Ndakaaru nga daan nga fi ci scandale homosexuel yu bari. bettali leen bërëb sàngam am na ñaar ñi dëtt bu géej dañ daan laxatu. mais c'est la première fois ñu gis ku wàcc aéroport. jël téléphone am di selfie. di xaxataay waaye maa ngi Sénégal waaye suñ si jógee ñu ngi jëm Ngaparou buñ fa jógee ñu ngi jëm Mbour après dégg nga gore yokk la moom ndax ki naan góor jigéen la yeggul programme mel ni ku ñu kokkali mësu fee am. waaw léegi nee na Jamra Code xam naa ne buñ nee Jamra it yow Mame Mactar Gueye benn nga ci waa Jamra membre bi nga doo président bi loolu moom yaakaar naa ne jiite woo ko ñu bare ngi naan Mame Mactar Gueye xaj na sa takku sa taxawaay moo tax waaye nag yow xaj na mën nga ne man képp bopp waaye man dégguma beneen membre Jamra même bu dee kii nañ ko waaye li tax ma wax loolu mooy Jamra it ci biir ànd sàmm jikko yi la bokk ni ci ANCA nekkee ni ci Aar Daara ni ci kuréelu Adama Mbuub ak ñeneen ñëpp nekk ci waaye dama jàpp ne bul ne yow képp ak oustaz Makhtar Sarr neewoon naa oustaz Makhtar Sarr mën naa koo nangul ak xamadeem maanaam ñàkk a peeg mbir mi moom nag taxaw na ne ba indi woon ne loolu la doon firi ci wolof li mu ko indee ba ne ko loolu nag du wolof li nga wax du wolof noonu la koy waxee waaye dama jàpp ne moom xamul yow moom dama la jàppee woon tappalekat ba tay jii sax laa gën a xamaat ne tappalekat nga lu tax nga jàpp ne Jamra képp yow da nga jàpp ne yow rek yow yaa mën a ñaawlu wala du mel non Ababacar Mbuub biñ ci waxee moom nekkul njiitu ànd sàmm jikko yi ak imam Ababacar Sylla bi ñu leerloo ñu wax leen parce que nee nga kii naan il a eu le courage Assane Gueye waxuloo dëgg bu ngeen demaatoon déglu mbir mi da ngeen xam ne Mélenchon bi mu ñëwee Ousmane Sonko moo provoqué loolu maanaam moom sax moo dugal baat bi dugal baat bi ci la Mélenchon nekk sur le défensif di wax parce que moom xam na ñam fay fekk xam na France tey ni ñu yàqoo ci wàllu woowu dem ba yegg ci accepté ko pour ne pas dire toléré accepté ko te dinaa ñëw ci moom it moo toléré bu Ousmane Sonko ñëwee ginnaaw bi accepté ko fa ñëw même ay nit sax boo bëggee sa politique neex nga di leen défendre looloo tax Mélenchon ñëw tontu Sonko bi mu tontoo Sonko ñëwaat jëlaat kàddu yi wax lii mu wax man nag dama jàpp ne ay nit bëgg chaque fois niñ leen daan boolee ci biir wala kenn ku nekk loo jiitewul pour yow baaxul yow yaa war a gën a am maqaama jiite mbooloo mi ba lu nekk yow même ci kaawu Jamra sax noonu nga def fi ñu toll nii Mame Mactar jiite woo Jamra nit ñi dañu am xel ak xalaat di am weneen doxin wu ñuy liggéey régime bi fi nekkoon dem nañ assemblée faale wuñ leen président ba taxaw di leen traité de nangam ak nangam amatuñ beneen pexe ñu wàcc def ay série de manifestation ñii tey député yi ñu ngi leen déglu yéen xam nga ne ànd sàmm jikko yi nga bokk ni ma ci bokkee ñun yeggoon nañ foo xam ne ay juriste ak i député dont député Souaré
Aliou Souaré ak ñoom Abdoulaye Wilane ak ña nga xam ne tey ñu matoon fukki nit ak ñett ci député yi ak yeneen i juristes demoon nañu ba xelal ànd sàmm jikko yi ne leen li ngeen bëgg man ngeen ko am mu efficace du bàyyi dara te fekk ne du ngeen criminaliser maanaam ngeen durcir peine yi diisal daan yi waaye fexe ba ñu xàmmee ràññee ñi leen di propagandal ñi leen ciy jàppale ak yooyu yëpp bu ci nekk ngeen dem ci loi bi maanaam légiste moo koy def ngeen légiférer ci kon ngeen bañ a yegg ci crime muy compliqué mais ngeen diisal ko loolu mujj naa yegg ci Macky Sall ngeen dem ba nangu loolu ne pour ñu dem ci yoon woowu waaye Macky Sall xalaatu ko parce que dafa ne woon pare gut mel ni liñ doon teg yëpp jëf yi ñu doon jëf yëpp pour waajal pour Sénégal mën a pare loolu mënoon nañ ko cee xalaat parce que koo xam ne mbooloo mu toll ni ànd sàmm jikko yi ñu ngi ñëw dem ci këru sëriñ si def pétition ak yu demee noonu yooyu yëpp ñëw jox la ko nga dummóoyu ko loolu lañ mën a xaar ci yow fi ñu toll nii est-ce que cas bi noonu la demee léegi nag ñu ñëw ci tungu na du teew ñuy ëkk dama bëgg a ñëw rek ñuy natt ci ëkk dama bëgg a ñëw rek ñu wax ci li nga xam ne tey moom la Ousmane Sonko wax baat par baat parce que man Mame Matar Gueye jamonoy Mélenchon bi mu fi ñëwee dañu seq benn débat avant sax mi ngi may wax naa ma yow da nga may attaqué rek waaw nang ma ne ko non man par principe rek laay mën a waxee nit li ma d'accord ak yu demee noonu biñ ciy wax journaliste bi xam naa mel ni lu ko xaw a faral du nangu ma ndax yenn saa yi am na ñoo xam noonu lañ mel nanguwul ma développé après falaa leen mujj bàyyi man maa ngi woon ci yeneen yitte parce que dama defoon benn émission ñu waroon cee tegaat beneen émission ñu waxoon ma ne naa bokk ci débat bi ak yooyu comme débat bi mi ngi kii woon naratoon a wax ma wàcc dem ñibbi mais ñu ñëw ci kaawu Ousmane Sonko lam ci waxoon mu tàmm voilà. Ce qu'il est convenu d'appeler les LGBTQ risquent. Ce qu'il est convenu d'appeler l'LGBTQ risque li am ñu ko déggoo ci woowee ko nangam ak nangam suñu moytuwut wala bu ñu sàgganee. D'être le prochain casus belli entre le monde occidental et le. nar naa dekkalaat guerre mondiale ci ñi nga xam ne ñoo nekk Occident yi ak li des ci mulum bi globe baatu globe la wax moom la wolof di wax mulum ñu dem. Du globe terrestre. Si elle continue à être posée de cette façon. dana mën naa juraat beneen guerre mondiale ñenn ci Occident yi ak li des ci àdduna bi su fekkee ne ñi ngi woy di ko imposer nit ñi wala di ko doxalee nii. Le phénomène dont je viens de parler n'est pas accepté, il est toléré. Voilà, le phénomène dont j'ai parlé n'est pas accepté du lu ñu nangu waaye xajoo nañu ko. C'est très important. Et le plus grand danger que peuvent encourir les membres de ces communautés, c'est la propagande qu'on veut nous imposer. Voilà li gën loolu sax de maanaam tefaar la maanaam mooy danger ci wolof ñu di ñu ko imposer nii loolu lan la ci nit di dégg baatu xajoo bëgguma nangam waaye xajoo naa ko mooy man baar baa ngi ci mbedd mi bëgguma kuy naan sàngara mais maa ngi romb ñii naan di tërëf ma xam ne kii day naan wala kii day nangam ak nangam kan moo fi nekkul gone ci man mii nga xam ne maa ngi juddoo Mbuur ñi ma xam-xam nañ am na koo xam ne nangam góor jigéen ci bi ñuy xale suñ masaana def li ñuy wax génn istara baayam moo jëloon kër bëgg lu baax jël kër gi def ko defar ci ay néeg yoo xam ne jagleel ko suñu ustaas mu ciy jàngale ci lum dul fay moom baay ju baax buñ masaana génn istara fa ñu nekk ñun di gar tombeek ndóo fa foofu góor yooyu moom ma ngay aay ak a def li ñuy wax planning bañ naan ko nangam góor jigéen loolu mujj mu màgg ci moom ba tey góor jigéen la ci bi ñuy doon ànd suñu kanam pourtant boo demee Mbuur nit ñaa ko fa gis ni mais bis bu jógoon tey dem di jël tey di imposer waa koñ ba wala dem di jël ay nit di leen fa def wala di leen propagande wala di fa def ay soirée comme ni ñu ko doon gis ci jamonoy Macky Sall wala ñuy dem naan dañuy takkante mariage wala nangam ak nangam ak nangam comme yooyu lii mooy li Ousmane wax ñu ñëw ci. Nous avons dépassé l'époque où les Africains pouvaient se faire manipuler par quelques peuples. kenn du ñu manipuler par quelques régions. fii laay tontuwaale Abdou Karim Gueye Abdou Karim man dama jàpp ne
feebar coxoram gi daf ci boole ay fen taxaw na dégg naa muy wax ne bu Mélenchon waxee xale yi tàccu yaa mën a fen gis nga saa yu gaa yi tàccoo mooy bu Ousmane Sonko wala Mélenchon wax leneen lu bokkut ak lii nga xam ne ci la ñu nekk. gis nga nit xeex dara du tee nga wax dëgg man xam nga lu ma mënut a nekk nit di wax ci tappale man bëgguma kilifa guy fen moo tax saa yu ma ko déggee dama ciy dugg baaraam. gis nga Mame Matar dama yaakaar ne góor jigéen bii yéen a nar a nekk di def promo ñëw na fi comme noonu nga koy waxee di ko misaal naan nangam ak nangam pour man la mu amul woon ku ko daan defal wala ñu leen ko daan defal ñoom góor jigéen fii ci Sénégal fii buñ fi masaana toll ña ngi naan la Wally Seck génne na way sol na colu góor jigéen wala sol na tiset ba wala génne na seen drapeau wala nangam ak nangam ak nangam yii ñu fi def loolu amatul jusqu'à kii ñëw fi barki démb génneeg vidéo xamu leen ba mu koy def ba mu ñëwee ba dem ñi ngi ko commencé woon sax a daj man ku mel ni man sampoon na laaj ne vidéo bi xam nga tey nit wàcc Dakar doon góor jigéen feneen sol sa yërey góor tudd ni ngay kii néeg ba wàcc fi di waaj a dugg ci taxi yango ne maa ngi nii di jël yango maa ngi dem jëm fële man ak sama équipe nangam yeggul nag fi ko Mame Matar waaye Mame Matar daf cee sos doole te loolu baaxul mag da ngay tëggu di yamale wax ji fa mu nekk mais wax loo xam ne bu ko ay nit déggee xam ne waxoo dëgg li nga ci dolli yaa ko ci yokk loolu tamit baaxul kuy défendre ay valeur war naa moytu na mu koy défendre di fen di ci teg parce que day tax daf lay décrédibiliser loolu benn la waaye bi waa ji defee loolu ba noppi posté ko coow li ne combañ ñu naan waaw liñ def nii nangam mu ne nee na Ousmane Sonko mooy kan ba nangam non Ousmane Sonko du kenn bis bu fi jëloon tey li Macky Sall doon def wala di ko fi imposer gis nga ñii ngay wax nga naan leen patriote yi ñooy njëkk a xëy jàkkaarloog moom lu leer laa lay wax ay nit fii la Macky Sall ne ñëw yor xaalis yor lépp Ousmane Sonko yorul ñaari salaamaaleykum bu mu jox kenn au contraire nit ñi ñoo koy jox kon nit ñi xàmmee nañ ràññee nañ manipulation yi li comme ni ko Ousmane Sonko waxee du jàll. tey ànd sàmm jikko yi ñii fi nekk tëjaluñ leen seeni wunt xaj na ñi ngi ci yeneen ak yeneen waaye tax nañ fii kan moo fi dégg ko mariage bi wala nangam am na loo xam ne mi ngi woon ci Sénégal nekkoon li ñuy wax ñu ne lan loi contre nature comme disait Sidiki Kaba ay nit takkante fii ba def li ñuy def bi mu taxawee di leen layal ne loi contre nature lañ wax te li bokk te loolu nit ku nekk xam na ne nit ki jël jabaram sax di ko séyee ci mbedd mi yoon dal na sa kaw waxantuma la góor ak moromam waaye loolu li tax mu sañ faa yegg tey li taxoon Sénégal doon ko tuddee loi contre nature parce que àdduna bi yëpp ñoo ko tuddee woon contre nature parce que feebar lañ ko jàppee woon biñ demee ba ci les années 90 yi ñu jëlee ko ci foofu loolu sax mooy tolloog le 17 mai bii ñu jëm suba nga xam ne bis ni ki suba ci lañ ko dindi woon ci jàngoro yi ñoom tàmbali leen a accepté ci yenn dëkk yi loolu lañ fi ñëw kon kooka daan gis lu ko daan wan Sénégal mu ñëw ba fii di cokkaas mënoon nañu bu ñu xam li mu def moom mu yegg sax am immeuble bu daanu muy wane ne immeuble boobu ca laa nekkoon bay génne gaañu ma ne immeuble bu màbb xanaa dangaa taxawoon ca bitti taxawee nële aw xeer wadd xanaa daal di dal fii xeer wa foddet fekk la 10 mètres doog laa dal tappale yooyu maanaam man niñ leen manipuler man Mame Matar ku taxaw ne da ngay yow man dama gis nga lépp lu ñuy defati man maay wax état Sénégal nañu fexe ba lii ñuy wax CNRA ñu defaraat ko dugal ci membre ànd sàmm jikko yi mais gis nga ku mel ni Mame Matar Gueye mii bu ko ci gars yi boolee na ngeen jël big baare ko parce que xamul nu ñuy xeexe benn wala moom boppam la bëgg di taxaw di gaaral ci kanam saa su nekk muy lemm-lemma man laaj naa ko bi président demee tribune Nations Unies ne aucune nation ne devrait imposer ses règles ses pratiques comme norme universelle avant loolu premier ministre luxembourgeois njëkk koo wax ne am na président bu falu wax ca lam kiy wax loola man interpellé naa ci Mame Matar Gueye kenn déglu ko xam nga luñ mujj lay bi ma nekk ak benn membre Jamra mu ne waaw defoon na ci texte yow koo xam ne buñ ne nii mu takk rajo yi dem ci émission yi bu dara amee kon yow lan moo la tax a jóg Mame Matar gis nga manipulation mënul jàll ñii ngeen ko seqal nekk fi ñoo leen gën a buñ leen gën te gëm diine gënuñ leen a ragal yàlla gënu leen koo def kon lii du jàll loolu laa bëggoon a wax ci mbir moom ma ñëwaat ci mbir moom